gis nga doomu aadama danga war a jomb tàllal sa loxo sa moroomu doomu aadama parce que waroo tàllal kenn sa loxo ku dul sa borom ki nga xam ne moo ne laaj ma jox la kon danga war a jomb tàllal sa loxo sa moroomu doomu aadama nit na nga mën a nekkee ci àdduna bi nga am ñaari loxo ñaari tànk te say soxla saa mënoo ko lijjanti nit danga war a jomb loolu danga war a jug ngir lijjanti say soxla 4 personnes yii nii bu leen mus a perte sa àdduna ak lu àdduna bi metti bu leen mus a perte ku lay bëggal saa boo nekk ci jàkkare parce que kooku daf lay jàppale saa boo amee problème 2 ku lay défendre saa buñ la nootee 3 ku lay dalal saa boo meree 4 ku lay protéger sa ginnaaw fu mu la fekk ñuy yàq sa daf lay protéger